jël seen koy yi di ko dugal ci gémmiñi xale yi mu ngi am man wax naa ko lu ngeen mën ci man loolu am na Makhtar Sarr wax naa ko nee naa ko sa wax ci bëri jéeg li nga nekkee yëkkatil kaamil nga waat ne mosoo fen mosoo jëw mosoo kattante koo takku ba léegi defu ko mu ngi wax rek ba léegi defu ko kon Jamra da ngeen essuyer ci Cheikh Ahmed Nabou Dash kayitu Suisse la am passeport Suisse la yor ni ngeen koy traité nii du noonu la ñuy traité jigéenu jullit gis ngeen l'islam bu bon bi ngeen am Sénégal l'islam bu ñàkk yërmande bi ngeen am Sénégal l'islam bu ñàkk màndu bi ngeen am Sénégal l'islamu bokkaale bi ngeen am Sénégal moo tax tey ku yaroo Sénégal bu ñëwee Amérique am doom du mën a yor doomam ci l'islam parce que lii du l'islamu liberté du l'islamu démocratie te yonentu dafa démocratie yàllaa ko njëkk a démocratie laa ikra fi diine ji duñ ci forcer kenn dara lenn lu la neex defal lu la neex bul def waaye loo defit am naa tëddee te ku def lu baax sa bopp ku def lu bon sa bopp ñii la l'islam di fonctionner mais l'islam boo xam ne dañ ko organiser teg ko place Mame Makhtar Gueye suy wax da ngay dégg mu naan Sëriñ Muntaxa ayadallahu amarahu wa omara wa xafara wa saba ma ne ko yow mbés li nga quoi day laal passion ak pas-pasu nit keeg seen émotion buy tudd sëriñ si noonu da ngay fa ne yàlla lay wax wa suuro amrukum wa amwala man arabu copier collé yi Mame Makhtar Gueye am naka jekk bi mu gisee Makhtar Sarr ne ci rek la ko ñee ci bës bi ñëw bokk ci ba pare maa ngi leen di wax beneen point gis ngeen murit yi dafa am force bu ngeen amoon te ñu ngi koy yéen a ngi koy waaj a ñàkk force bi mooy am benn kilifa te bootu ci ginnaawam lu leen naqari ngeen tëju wax ko ci biir ku laal murit laal na murit yëpp lii moo leen may doole ba ngeen yegg si ci ku bëgg réew mi sax danaan taalibeeb sëñ Bamba la yaakaar woote Ousmane Sonko wahabis la mais daf ne murit la mais murit ci xar kanam lay feeñ ndax murit ci xol la Ousmane Sonko jullit bu sell la ku baax la mais du murit mën nga doon jullit bu sell te doo doon murit nag yeneen dimension la yeneen affaire la Sonko ku baax la jullit la jàng na alquran mu ngi koy jëfee mu ngi jéem lu mu mën ci mbaax mu ngi rëccale comme nit ñëpp na ko yàlla jéggal te sàmm ko waaye du murit de murit ci xol la feeñ ci xar kanam te murit dañoo exceptionnel ci nit ñi gis ngeen li ngeen amoon yéen a ngi koy ñàkk te Serigne Touba bi mu xëyee la Maodo xëy ñoom ñaar xawma ku ci gën waxuma ku ci gën du suma affaire li ma leer te ma gëm ko suma biir xol mooy ñu yàlla gërëm leen loolu moom leer na ma waaye kër Sëñ Touba mu gën a neex kër Maodo milliards yi am ci murit gi amul ci kër Maodo milliardaires yi am ci murit gi amul ci Maodo dégg leen bu baax li ma war a wax sama fu ci kii daan day jaxase de nag su may nekku ci benn point laa bëgg a yegg te ku ma déglu xam li may wax milliards yi nekk ci murit gi nekkul Tiwaawan milliardaires yi nekk ci murit gi nekkul Tiwaawan tey bu mu Tuubaa xewle woon Tiwaawan xewle président bi day romb Tiwaawan dem Tuubaa loolu nag du ma ne liggéeyu sëñ Bamba la de pas-pasu ñi fi sëñ Bamba ba la seeni orientation la seeni politique moo dox politique boobu nag bu ko murit yi nangoo ñàkk ngir politique yi àdduna bi ci Pastef ak APR nga xam ne Macky Sall jeexal na Ousmane Sonko ci kaso bi te yooni murit di éternel di lu yonantu garanti mu jugee ko ci yàlla ay naxati képp te loolu murit gi amoon moom la jeunes yi nekk Tiwaawoon commencé di def oustaz Makhtar Sarr waa Tiwaawoon la ut na organisation am tuddewut ko Tiwaawoon de déglu leen bu baax daf ne aar daara ci biir aar daara moom daaram ji da baax la ko tuddee
di laaj xaalis léegi suy porte plainte def ko ci turi daara mais bu paree moom Tiwaawan la jëm Mame Makhtar Gueye bi Maodo mu baax mi bëggee zawiya Dakar mu tëgg ko bi ko maamam déggee daf ko jox zawiya ñoom sàggan neen ba zawiya bi boo fay julli tey yàmbaa moo lay xeeñ seen kër gi genn wàll gi képp kuy wut kola saar ak jaaykatu yàmbaa cagatukat ak ñuy def lu bon demal ci kër googu noonu ñu xaajoon jox Maodo xam ngeen ne seen maam baax na waaye yéen ñu fi ba gàcce ngeen moo tax it léegi ñoom ñu ne dañuy jaay kër gi ngir yàmbaa tuxkati yàmbaay fi ñu ne ak bandi yi bu mu fa nekk looloo naqari woon Latif Gueye moo tax mu jugoon doon xeex yàmbaa bu nekk seen kër di tëj doomi jàmbur yi jeunesse yi ci benn joint yàmbaa te yàmbaa di faj yàmbaa ñi koy jaay légalement jamono bi ñuy xeex yàmbaa Latif dafa fenoon mu ne ci turi lislaam la koy xeex bàyyi jigéen yi cagatoo gën a bon yàmbaa bàyyi sàngara umul xabaayis dem ci yàmbaa parce que seen kër jaaykati yàmbaa ñoo fa nekkoon ñu daan tux boo jullee yàmbaa bi di la fekk mu naqari leen au lieu que ñu xeex ko xeex seen kër ñu ndax nit ñi ne Jamra la organisation l'islam la ne yàmbaa den koy criminaliser te bàyyi sax xam ngeen daf dul bàyyi xel ndax Mame Makhtar Gueye duulal na Macky Sall léegi duul bu garaaw boo xam ne daf koy jaxase ak nit ñi te mën na lor Amadou Ba ci élection yi te nguur gu dimbale doomu aadama nag dimbale la ba nga am doole nga ëlbate ko di ma xas di ma yàq ndax Mame Makhtar Gueye dafa wax mu ne Macky Sall laa ngi dimbale bàjjani gox yi Macky Sall laa ngi dimbale ay nit bàyyi jàngalekati alxuraan yi ça veut dire que daf leen sàgganee ça veut dire que programme nguur gi lim def ci daara yépp tey Makhtar Gueye dafa taxaw rek abolish ko just like that maanaam daane ko fakastal ko nguur goo xam ne nag yéen a dimbale Makhtar Gueye may ko doole joo xam ne leer na leen ne lii du dëgg Makhtar Gueye boobu dem ba war leen a jaxase ak askan woowu mooy ku yar sa kuy bu màggee mbëkk la Makhtar Gueye yow li ma la wax ci vocal dégg nga ko nee na la yàlla moo moom suma bakkan moo moom sa bakkan yow man mënuma ci yow dara comme ni nga mënutee ci man dara lu xew dogal yàlla la waaye ma ne la yow boo ma tëjee ci kaso gi ma dagg suma kurus ci tarixa tijaan te yàlla bégal na ma di nga dee ma teew yow dineen la tàggee te maa ngi ci àddina di dund ma fekkee ko yow Makhtar Gueye nee naa la soo amee looy tal ñaanalal sa mag Latif mu dem aljanna nee naa la gëstul ba xam fu mu ne ndax mënu leen a dundee dereti gor ñi ci turu l'islam ba dee yomal xam foog mu am wax naa leen li ngay def point de presse ak conférence de presse daf ko jarut nee naa la print outal bank statement bu Jamra 84 ba tey li fa dugg ci ay millions askan wi teg ci bët print out ko doo ko def doo nangu su boobaa nag ñu xool millions yi dugg ci Jamra ban hôpital ngeen tabax pour nit ñi mën a faju ban daara ngeen tabax pour nit ñi mën a jàng yéen li ngeen di def rek mooy toog di am cible ku am bës ngeen attaqué ko ku amul bës seen yoon nekku ci mais lan mooy ndeyu ay ustaas yu mën a am maanaam doole bu xalif général yi amul ñaar moo tax benn amuleen cër ci yàlla ñaareel ba nit ñu bon ñi ngeen di attaqué xalif général Mountakha Mbacké ak Mbaye Sy Mansour ak Mahi Niass ñooñu duñu mus a taxaw waxee sañ-sañ boobu ci jaam ñi xam nga lu tax xam ngiñ xam yàlla ak xam yàlla fi mu teg jaam ñi moom leen ragal waaye ragaluñ jaam ñi de ragaluñ jaam ñi mais cofeelu yàlla ci jaam bi leen ragal yéen nag da ngeen xamul yàlla xamuleen cofeelu yàlla ci jaam bi fi yàlla bindee jaam bi ba ne rahmati sabaqat ghadabi su ngeen ko xamoon rek moytu nit den koy moytu doomu aadama den koy moytu ndax baatinu doomu aadama moo ëpp doole zahiram te baatinu doomu aadama mën na jeexal àddina doomu aadama yëpp suñ dogg woon yow mal xiyam taxaw tey yàlla wal bufta bi dogalu yàlla mu ngi ci dogguk jàmm moo tax Cheikhu Tidiane radiyallahu anhu mu ne ittey doomu aadama not na kawnu bi itte waxul sa dogu daf ne yitte nga jug sa itte ci dara loolu moo ëpp doole àddina ak li ci biir waaye nag da ngeen réeree sunu borom réere bu métti li bon ci réer
mooy ki réer te xam ne dafa réer muy ut ku ko xamal ne dafa réer ngir mu gindeeku kooku baax na waaye ki réer jàpp ne moo xam moo mën ba yàlla moom lay xool ci jàmm ñi moo war a atte kooku doomi haram pire la te yéen Makhtar Sarr Makhtar Gueye ay doomi haram ngeen ay fenkat ngeen ay soskat ngeen jël xaar leen ma wax leen tuuti ci suma cas ak yéen pour wan leen ne da ngeen échoué boroom xel yi nag lay wax ñoom ñu dégg tey bi ma nekkee Sénégal ñu bari xamuñu mais yéen Jamra yéen a ma defal nu mu tudd promotion gratuitement ndax yéen a ñëw porté ma plainte réyal ko presse bi yëpp ñëw xam bi ma xam média man xam promotion lu mu mën ma foncé bu ma neexee tipa garage fa laa doon saaga seen ndey du ci yoon bi yow tamit ëpp naa loolu donc tey loolu noonu ngeen def jox ma promotion suma business gën a dox ngeen yëkkati ma ba ca kaw tey joxaat ngeen ma beneen possibilité privilège bu ëpp boobu nan tey xam nañ li may wax joxaat ngeen ma beneen possibilité bu ëpp boobu may ngeen ma ko gratuitement muy xalam bu neex may xalam di ci jaayu yéen Jamra ci jàpp bi ngeen ma jàpp tëj ma kaso ak seen porte plainte ak seen menace jox na ma bayre jox ma wërsëg jox ma xamale yu ma xamutoon xamloo ma Sénégal bu baax a baax man xamoon naa sénégalais yi mais Sénégal maa ngi ko xamee ci biir kaso ma génn di régler ay millions ci diggante kaso beeg tribunal beeg ya ca des di toog di noppeek moom parce que kaso gi dama fa ubbeekoo ci lu bari te yëgu leen ko ngeen pare nag menacé waat ma mu joxaat ma beneen privilège boo xam ne ëllëg leen koy waxtaanee du tey ndax wax day jooy ñu laaj ko mu wax lu bari bokk na ci li wax jooy mooy den ko wax te waxtoom jotagul man da ngeen ma ubbil yeneen bunt yéen tey bi ngeen defee loolu yëpp Jamra ci yéen tey maa ngi wax Mame Makhtar Gueye yaa ngi may seetaan chaque jour ma message sa ndey ci téléphone bi yaa ngi dégg saaga yi ma lay saaga ak li ma lay wax parce que man du ma saagaate publiquement nit ñi dañuy mer rek mais yow moom yaa ngi may dégg yow message bu ma la yónnee yaa ngi koy dégg maa ngi saaga sa ndey di saaga sa baay di la saaga bu baax parce que xam nga ne du ma baay te yow doo am ndam ci man sa xol du sedd ci man mu ba àdduna tukki yow ak bépp ustaas maa ngi leen koy wax ustaas yi nga xam ne dañ doon def ay dog seen daara yi di bind di wirde ci man maa ngi leen di xamal ne jàppul da ngeen di continuer def jàppul de maa ngi sant yàlla bu baax dund bii may dund moo ma gënal bi ma doon dund Sénégal fii may dund moo ma gënal ni may dundee moo ma gënal waaw yokku leen maanaam seen ñaan yi yokku leen tabat yaddaa yi na bari alam tara kayfa yi na bari batootaay ak barxut yi na bari gisuma dara de gisuma dara ñàkk wërsëg du jafe-jafe yonentu amutoon dépassé ñetti fan gumba du problème Maodo dafa gumba balaa génn àddina ngaana du problème lavañ du problème Sëriñ Tëlaala Faal ci yoon bala accident dee du problème mooy ñàkk gëm yàlla ci xol bi wala weddi yonentu sallallahu alayhi wa sallam te benn daluma ci alhamdulilah macha allah benn daluma ci tey la cofeel gi ci yonentu gën a tey la shawq gi yàlla du sàmba paate bajaanam kenn yàlla la ñuy wax mu alag la waaye ñoom munuñ la alag de munuñ maanaam yàlla la ñuy ñaan mu alag la man nag comme allahuma ngay wax rek damay tëdd nelaw waaw dajee neen ci jumaa yu bari defal ma dog yàlla wàññi ko soppi ko def ko inspiration ñoom jamono bi ñuy xalaat di xaar maa ngi alako ak torox li gën a jëfe mooy alako ak torox wala yombul surtout koo xam ne nag dem na ba xam yàlla ba xam jëmmi yàlla ji ba xam fatiha bi niyati ismil azam dem ba gis Cheikhu Tidiane yàqsatan bi laa manaamin nga ne mu alako
foo may alage yow lépp loo xam yaakaar ko di ko wirde man xam naa lu ko raw fi nga mënta foowee falaay foowee fi nga amul accès am naa fa accès nga ne man naa ala ko parce que sa allahuma yooyu mais loolu dul la na bu doxalal yëngalal say taat solal say peccoo teg sa fer bu ne mu defalu la